Libération moom fa ñoo xamal tappale fraude ci banque bi ñu wax UBA seen gab ba nekk Kaolack Dakar Thiès fa xam ñu fa jël xaalis bu bari ay millions ci tappale maanaam fañ ko sàcc moomuñ ko te noonu lañ ko defee nag réewum Guinée Mali Togo Burkina RDC ak fukki réew ci Afrique ba tey Libération fa ñoo xamal ne gendarmerie fa ñoo jàppaat fukkeelu góor jigéen boo xam ne faru Pape Cheikh Diallo la ay waaye Pape Cheikh mën daal diwaanu Thiès ak Saly fa la ko takk dere jàppee ka ñu jàpp tuumal ko ne fa violé ab xale bu jigéen bu am juróom-ñeenti at benn noddukatu jàkka la l'observateur ne yóbbu nañ ko nag te tribunal bu Guédiawaye waaye tuuma yi ñu tuumal noddukat boobu ba léegi amagut ay firnde direct yu leer nañ kaso gañ ko tëj nag fafaa mujj soppali ku nekk imaamu kaso ga moo leen di jiite sa seen jàkka ja Libération ne faa leen di wax beneen jàkka ju nekk Arafat lu yéema fafaa xam yow seetal benn waay bu ñu wax Omar Fall fa sàcc xaalisu keesu jàkka Arafat ga ay waa ma ne jël nga ko béré ñoom xaalis daal nuñ ko amee rek baax na neex na li neex nag ci mboolem fans rajo Alfayda mooy ndam lu rëy li nga xam ne Alfayda fa ko am démb man nit ñaa ngi may ooye téléphone fu nekk di ma félicité ñu bëri nag fa ñuy laajte fan la rajo Alfayda nekk ñun nekkuñ Dakar de fii Kaolack ndangaan lañ nekk Medina Baye xay Saalum la ñu fa ñoo gëm suñ bopp moo tax rajo yi nekk Dakar ak télévision yi ñi ngi may xoo téléphone ngir ma bàyyi Alfayda dem foofa ma ne leen faa bañ xalaatumaa dem Dakar sax parewuma ko ndax ñun namuñ dara nit fa ngay gëm sa bopp te liggéey kon nag félicitation mboolem liggéeykat yi rawatina directeur bi El Hadji Ibrahima Gaye kenn du moom